alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi lasi lam yalidi walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana li darajati Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ziar te di leen ndokkeel di ñaan yàlla wàcce fi tawu yërmandeem ak tawu ngërmandeem. dama koy faral di wax rawatina suñu jeexantalu jotaay bëgguñ nit ñi yëm ñu bëgg nañ nag li ñuy wax nit ñi bàyyi ko xel parce que njëriñ la waaye nag ñu bàyyi xel na ñun luñ ci wut mooy ngërmandeek suñu borom te dafa ñoo doy luñ man di wut barke ak ngërmande lañ ca soxla moo tax may faral di wax ne mën na bëri lool te du am solo mën na néew lool te du am solo mën na bëri lool am solo mën na néew lépp lool am solo kon nag yal na yàlla gërëm jotaay bi te bu ko yàlla gërëmee alhamdulillah di ñaan yàlla barkel dund bi moo xam mu gudd moo xam mu gàtt daje ngërmandeem barakati la ilaha illa allahu. ñu ngi nuyu waa dëkk bi di leen ndokkeel di leen ziar ñi jiite dëkk bi moo xam imam bi la moo xam borom dëkk bi la ñu ngi jël nuyu bi ziar bi di ko teg seen loxo ñu wasaaral ñu ko seen njaboot di ndokkeel bu baax kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp duñu leen lim ñëpp tuddoon nañ leen bi jotaay bi di tàmbali xëy na kàddu yóbbante lañu indi muy ndaw lañ comme niñ ko waxee donte ñëpp ndaw suñ borom lañ waaye dañu am kàddu yóbbante yu jógee ci kilifa yi ca daaru sëñ Modou Lo kilifa yi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ñu ne ñu ngi lay ñaanal yàlla ci bis bi wax dëgg yàlla seen xol teew na yaakaar naa bi ma ñëwee démb rek yaa ngi may laaj na ma sëñ aada de ndax yegsi na waajoon na ko nag waaye ku ne xam ne ne siyaare bi jeexagul ba léegi rawatina ca côté booba te it dañuy jëmm yoo xamante ni léeg-léeg da nga leen di xool ba ci kanam sax da nga leen di yéem léegi-léeg moo tax ba si yàgg mën na leen xaw ma ay malaaka ngeen xaw ma ay nit ngeen parce que as biñ toll ak mag yiñ doon li ñuy man yow boo koy natt sa bopp da nga naan mënoo ko sànq rek ku mel ne Alaaji Bise maa ngi koy dégg mu koy wax sama lépp la waaye caalitkat la maa ngi toog ba si dégg mu naan sa ngi jàmbaar lañ de lii la ñuy daj moo tax ñu mat a ñaanal lañ ñu mat a ñaanal lañ wax dëgg yàlla bu doon luy dakk la ñoom pare nañ bi mu dooree ba léegi bi Cheikh Moussa di woote ci kanamam ñu ànd ak moom ba jamono tey jii léeg-léeg nga toog ba si yàgg dégg ko ne man de woote bi def naa fi ñaar fukki at yëm boppam waaye ñi nga xamante ni ci 1900 yi lañ nag ñoom kon ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la ndokkeel sëñ Mor Lo ñu ne ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gërëm bis bi liñ ci sàkku borom bi subhaanahu wa taala defal la ko yàlla na la Cheikh Moussa gën a teg loxo ba fépp fu mu ko joxoñ nga bokk ci ñu ko yóbbu damay faral di woon woote Cheikh Moussa moom du taxaw li ci am solo koy yow fexeel bokk ca ña ko yóbbu waaye boo doxul tamit moom keneen ay ñëw dox moo tax gis nga lépp lum seppi rek sampal leneen wala lu ko gën li am solo mooy fexeel bokk ci ñu ko yóbbu yow moo tax daan na wax ne bari ko la ci mbartal puus mu dem ñàkk puus mu dem da ngay dégg sax ne bari ko ci mbartal jarul puus teg ci sa loxo mu yóbbaale la parce que dafay dem kon nag lu mat a bàyyi xel la leneen lañ cey jàngatee mooy ndaw ñi ñu bàyyi xel ne dafa am loo xamante ni du jàll
gis nga lu yàlla rëdd boo ko bëggee jéggi doo ko jéggi. rëdd suñ borom kenn du ko jéggi mooy ndogalu suñ borom kenn du ko jéggi moom benn da nga fay jaar jëlee ci bàkkaar wala nga ànd ci jëlee ci tiyaaba. ñu bàyyi xel ne kum ci mën a doon bàyyi xel ne ëllëg am na lu lay xaar ci woote bi. gis nga fi mag ñi toll ndaw yi ëllëg ñoo fay toll ku ci waajulu sa bopp na toogin bu jag mën na métti ca côté. gis nga ku war a yenu lu diis te wutoo téñ ñi teg ko sa bopp bii bu ñu ko yenee mën na la sonal te yenu yàlla nag wala woote bi yàlla moom du laal suuf buñ la ko yenee àttanoo ko rek ñu yen ko keneen. moom nga dégg gaa yi di wax na yen bañ yenoon góor ñi àttanuñ ko kon loolu mat a bàyyi xel la. ndaw lu si nekk bayal sa waar balaay mag di ñëw mu ngi ñëw léegi yàggatul. toolub suñ borom bii dafay loo xamante ne du booy da ngay liggéey ba sa àpp jot mu jëlee li fi indi keneen. moo tax démb aadama la woon, siisa la woon, saalix la woon, yonent bi la woon ba tey. moo tax gis nga gaal ya góor yi daan jaar tefes ga góor ñu daan jéggi di dem tefes gaa ngi fi, gaal ga ko doon yóbbu gaal gaa ngi fi, sëfoor bi nag moo am wutee. moo tax démb ñu daan limal ay tur ay yonent ñu dem di la indi ay mujadid yonent bi alayhi salaatu salaam, sahaaba yi, imam Ghazali di la limal sëfoor yu ñoo wutee. moo tax démb bu la neexee nga ne Cheikh Tidiane la woon, bu la neexee nga ne Sëñ Touba la woon, bu la neexee tey nga ne Cheikh Moussa la. du loo xamante ni waxi kese la waaye xoolal liggéeyam, xoolal ñim defar, xoolal fi mu leen fekk. moo tax Cheikh Moussa defar laay wax, defar nit ku ko ci man yàlla ma bind ko. maa ngi koy dégg si jëmm ji alaaji bi sëy xëy na sa bëgguñu koy nettali, mas naay toog mu ma koy nettali mu ne Cheikh Moussa da ko yéem. ma ne ko lu tax mu ne dafa dem peggu Touba Daaru Muxti dañ ko fa invité football mu ñëw comme ni ñu defee joueur yi nga ñëw ñu dalal la jox la kër mu dem football yi ba pare ñu waajalaat ko mu ñibbi dajeeg Cheikh Moussa defar ko ñu invité ko fa conférence nag xoolal ñaari jotaay yi ni ñu wutee, joxaat ko jotaay bu mel noona. xoolal demin bi ak demin bee nañu wutee, loolay defaru. moo te bari na koo gis muy toog di wax wala ku la toog di yéem fi ko Cheikh Moussa jëlee démb ba la ko wax nga ne mukk wallaahi yansi. loolu nag kon mooy lan defaraat parce que dafa am benn mbokk taal bi may waxtaanal ci Facebook bi, yaakaar naa Côte d'Ivoire la ne xaw ma, dañuy waxtaan ba si kanam mu ne man damaa jàpp ne Cheikh Moussa yàlla bi mu ko yebal man maa ko tax a jóg. man gëmu ma ne gars yi taal bi Cheikh Moussa lañ de, damaa yaakaar ne dañoo ñëw pour jàppale ma rek, waaye man damaa gëm ne Cheikh Moussa man kese maa ko tax a jóg. man na ko fulla ji ku ne war na ko am, gëm-gëm bi ku ne war na ko am. kon lu mat a bàyyi xel la, nañ defaraat pas-pas yi ak yitte yi, defaraat yitte ji, xam ne fu sori la jëm te fu sori lay yegg. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. su ko defee kon ñu bàyyi xel yàlla suñ borom. gis nga yàlla, jaamug yàlla mi ngi tàmbalee ci fegu. gis nga yàqu-yàqu jamono bokk na ci li ko indi, loolu ca la bokk. gis nga balaa ngay jëfal yàlla da ngay fegu ci yim la tere ba pare. Sëñ Tuubaa day wax ne ki nga xamante ni mi ngi jëfal yàlla jëf ju rëy wala di wax ci yàlla wax joo xamante ni wax ju rafet la te mi ngi lekk yu xaraam yi, na bàyyi xel loolu amul ko njëriñ. ndekete jaamu yàlla mu ngi tàmbalee ci fegu. na ko Cheikh Moussa waxee woon, mosuma mooy yàlla yëkkati loxoom teg. ba wax nañ ne am na kenn koo xam ne yëkkati na dara teg ne ku ko mos a gis
fa la tàmbalee fegu ci mboolem xeetu mooy yàlla yi soo paree na nga dox jëm sa borom. am na ko ñëw ci yonent alayhi salaatu salaam ne ko ayu amali afdalu ban jëf moo gën ci jëfi yonent bi la nga ko ci tegal mooy awalan ijtinaabu maxaarimu li ci njëkk mooy lan nga wattandiku yu ñu xaraamal ba pare. leneen la ci tegu mooy wala yasaalu lisaanuka rutban bi zikrillah sa làmmañ bu mu denc ci tooy ci tudd yàlla. kon da ngay fegu ba pare tudd yàlla moo tax nga dégg Maamu Saaka di wax ne sama giir gëmay wëy du déglu géwél ba xol ba tilim fa yaasin. gis nga yàlla lu set ku set moo koy jox mu jël liñ koy jox donte lu baax la mais boo seetu moom yàlla du ko jël. moo tax tasawuf kulluhu adabun wallahu qudusun wa ma indahu taahiru tasawuf lépp teggin la yàlla ku sell la te lu nekk ci loxoom dafa sell la moo tax ku laabut la nekk ci moom doo ko jot. moo tax dox jëm ci yàlla yomb na waaye na jot li ci loxo yàlla suñu borom moo jafe loolu nag misaal bu gàtt la jëlee fi oto dem Dakar wuti dem liggéey yomb na de waaye cey balaa ngay jot la nekk ci marché bi loolu moom leneen la laaj. dem na Dakar faw nga daggi say nelaw faw nga wattandiku yu bëri faw nga góorgóorlu moo tax dafa am yum laaj kon yii mbir la yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la. waa ji yemu ca na ko ayu ashaabi xayrun kan moo gën ci àndandoor yi mu ne ko saahibun isa sakarta laaha aanaka wa in nasita sakaraka ki gën ci àndandoor yi mooy koo xamante ni saa boo tuddee yàlla mu dimbale la saa boo fàttee yàlla mu fàttali la ko. moo tax kilifa dafay defar meloom bokk ko na jàkk gis yàlla mooy li alaaji bi say doo xam ne démb si guddi kilifa da lay jegeel yàlla jege gi mu lay jegeel yàlla mooy lan ci meloom ak kàddoom boo ko na jàkk sa xel na dellu ci yàlla. kanaa xam am na koo xamante ni bu ñëwee si jotaay bi defaru am na ñoo xam ne bu ñu fekkoon ay nit di caaxaan buñ ne bërit rawatina sax si jigéen ñi léeg-léeg ngi jigéen ñoo xam ne day toog du muuru toog ba si yàgg ñu ne diw sangam nee na tëll ram mu jël bopp bi kaala gi tekk si kawam te waxut loolay xëy ba. moo tax kilifa dafay defar meloom ci diggante ma borom ba ku ko na jàkk ak loo saagan di nga wér. mu ne ko kan moo gën a yës ci nit ñi mooy ko nga xamante ne saa boo tuddee yàlla moom du la dimbale. am na koo xam ne boo tuddee yàlla mu jéppi la di am na koo xamante ni boo fàttee yàlla du la ko bëgg a fàttali mukk loolu na xol bu tilim da koy waral maanaam fi ñuy tuddee yàlla wala fi ñuy waxtaanee yàlla bu ci nit ki jëlee ak jéppite yow xaari bi yërëm ko tayiwut ko de xol bu tilim moo koy waral. yonent bi nee na xubbullaahi xubbu zikrullaa ba'dullaahi ba'du zikrullaa bëgg yàlla mooy bëgg turu yàlla wi waaye bañ yàlla mooy bañ turu yàlla wi fu ñu ko yëkkatee ku soqal bigut na nga jàpp na ko bañ suñu borom nga moo xam ngay julit moo xam doo julit. nit ki li muy bëgg ci xolam dafay bëgg di ko tudd lu bari moo tax gis nga nit ki mu bëgg buñ koy waxtaanee danaan jàkk di ko déglu danaan teg li nga bëgg buñ koy waxtaanee loo jàppoon da nga koy bàyyi di ko déglu waaye li nga bëgg buñ koy waxtaanee leneen ngay def. mu dellu tegoon ko ci na ko kon kan moo ëpp xam-xam si nit ñi mu ne ko mooy ki gën a ragal suñu borom naka te xam yàlla jeexital bi mooy ragal suñu borom ku la gën a xam yàlla mooy ki la gën a ragal yàlla. buñ ne ragal yàlla nag bokk teg ni nit ki di ragalee nit ñi moo tax léeg-léeg dañ leen di jaawale yàlla da nga koy ragal daw jëm si moom mbindeef mi da nga koy ragal daw woon ko gannaaw moo tax bokk ñoom ñaar yàlla da nga koy ragal daw wuti ko li nga ragal lee nag da nga koy daw wan ko gannaaw. mu dellu tegal si na ko léegi nag kon dañoo bëgg nga wax ñu koo xamante ni moom lañ faral di toogaalee mu ne ko ëllësee ni isaara o zikrillah mooy ñi nga xamante ni saa bu ngeen leen jàkk gis seen borom wala fàttaliku seen borom mu ne ko àndandoor bii moo gën. kon mu ngi noonu lu mat a bàyyi xel la gis nga li fi ne du melokaan bi mais defaru la dafa am loo xam ne defaru xol la. julit bi du mbub mi sol murit mi du mbub mi sol tijaan bi kasaalika gis nga dafa am loo xam ne gis nga bu du defar xol yàqu-yàqu bu ñëwee yóbbu la gis nañ ko fi di rawatina jamono ji melokaan bu la yéemoon lool moo tax gis nga nit boo xamee boppam noppalo bëri na lu lay yéem bu feeñee nga daw ko
defaru xol la de bu defaru xol amut wallahi melo bi amut benn jëriñ moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne nit ki fi ñu tàmbalee moom mooy alqalbu bi mansilatil ardi wal qawaatiru bi mansilatil basari wa aqwaalu bi mansilati nabaati wa afaalu bi mansilati samarati gis nga nit fi ñu tàmbaleeg moom ci defar mooy ci xolam lu melo bi rafet lu jëmm ji rafet lu biti gi rafet bu xol ba baaxul amul njëriñ mu ne xol dafa mel ni suuf xel dafa mel ni jiwu kàddu dafa mel ni gàncax jëf ji dafa mel ni meññantal mi gis nga jiwu wuñ la jox lu mu baax boo ko jiyee ci suuf su baaxul du jàll liñ la jox xam-xam biñ la jox lu mu baax bu xol ba baaxut du jàll suuf si tamit lu mu baax bu jiwu baaxut doo am gàncax moo tax Cheikh Moussa ne jaamu yàlla xol la ak xel ñaar yi la ñuy defar xanaa xamoo nit ki li muy jëf fañ ko war a maanaam arrêté lañ ko arrêté wut moo tax li tarbiya li tax mu am solo mooy xelu nit ki la ñuy yar gis nga nit ki li muy jëf mooy li nga xamante ne moom la doon xalaat moo tax nit ki li muy faral di xalaat rek moom la ay cëram di jëfandikoo moo tax sànq maa ngi koy wax keroog maa ngi koy wax ma ne gis nga am na benn ponk boo xam ne ci tasawuf lu mat a seetaat la démb da doon jëriñe waaye tey dafay lore mu ngi ci ponk tasawuf yi juróom-ñetti yooyu muy al-usla mooy beru tey dafay lore li muy lor mu ëpp li muy defar bari na koo xam ne tey ji bu bëggee def safaan dafay wéet am na koo xam ne tey mu ngi yor téléphone am la mu bëgg a xool bu ko bëggee xool dafay wéet am na koo xamante ni mën na wéet 2 heures de temps 3 heures de temps amul ko benn njëriñ moo tax def li ma wax sànq defaru xol la ba pare tawhid nag moom ëpp doole ci lay defar xol moom bu saxee ci nit ki moom dafay yemale biiram ak bitéem moo tax aarif kiiraay bi dox ci diggante am bi ak kiiraay bi dox ci diggante aarif bi bokkuñ am bi li ko yiir maanaam mbindeef yi ñoo ko yiir boroomam aarif bi nag boroomam moo ko yiir mbindeef yi moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne ku wettali ko yàlla yàlla yiir la mbindeef yi ku wettali ko mbindeef yi yiir la yàlla moo tax aarif bët boobu lay xool moo tax aarif xàmmewut saal ak mbedd moom ki na jàkk la xam te réere yàlla musiba gi ci ne lim mën a jura nit ki kenn xamu nu mu toll léeg-léeg gis nit ku bëgg a def safaan wéet def ba génn xool gauche xool droite gisu kenn alhamdulilah rabbil alamin ba kenn gisul ma dafa ngóog waaw borom bët bu rëy bi nag ki nga xamante moo mat a dawale jëf ji nag koo gisul la xanaa yàlla ba ñu lay gis mbindeef yi gis la sa moote ne parce que jëf ji mbindeef yi yoruñ fay gi yàlla ya fay gi moo tax réere yàlla musiba gi ci nekk kenn xamu nu mu toll may wax sànq ne léeg-léeg rawatina ci biir tasawuf sa da nga koy gis ñu lay jëlal la maanaam xam yàlla ñu dugal la foo xamante ni di la junj yoo xamante ni da ngay jàpp ne leneen la te du dara gis nga bëri na lu lay junj boo ko jeexee ba daj ko da ngay xam ne du dara nit moo dañ kumpa léeg-léeg ñu lay tuddal pays yoo xamante ni waxin bi nuñ koy lëmasee mu lay yéem du dara boo ko jékkee du dara nekkul fa dafa am benn waa ji ñuy tuddee juxaa arab yi dañ koy lépp dafa génn ci jàkk ji simmi dàll wi dafa dugg ci jàkk ji simmi dàll wi mu génn fekk gaa yi sàcc dàll yi mu ne am na sama dàll yi gaa yi xool gisuñ ko mu ne gis ngeen sama dàll yi bis bu génnul la sama baay defoon dinaa ko def gaa yi tiit jaxasoo wër dàll yi gisuñ ko ñu dem marché jëndal ko dàll wu mel na dàll mi indil ko mu sol bi mu solee di dem gaa yi ne ko waa juxaa sa baay moom lan la defoon mu ne def tànki ne ñibbi rek la defoon xoolal gis nga moo tax bëri na lu ñuy junju boo ko xoolee ci biiram daara nekkut ca moo tax tawhid boo ko amee dara du la yéem lu mat a bàyyi xel la am na ñoo xam ne ay corrompeur lañ de ci biir wallaahi ansib gis nga boo xamee yàlla àgg ci yàlla gis yàlla yëg yàlla noppalul Cheikh Moussa nee na ajjanaa ngoog dara du la yéem da ngay noppal sa bopp da ngay xam ne yuñ lay junj du dara kon nañ dalal xel yi beneen ba ci topp mooy bañ a yàkkamti aarif du yàkkamti
xaarif dara du rëy ci bëtam yemale leen kenn ku leen topp ak mbooloo mu leen topp Cheikh Moussa nee ne benn taalibi bu jub moo ma gënal téeméeri taalibi yu jubut kenn ko defaru moo ma gënal mbooloo mu defaru te xoolal yàlla ni mu bindee doomu aadama bi ko yàlla bindee nu mu def dafa juddu tëdd manta toog dem ba si kanam toog dem ba si kanam raam jóg di taxaw di daanu dem ba si kanam soog a taxaw waa bàyyi ma bu mu juddoo nu mu def dafa judd rek dox yow nga judd doxoon mujj moom bàyyi ma lu mu lay jàngal loo ci jàngatee moo tax dal ak teey ak bañ a yàkkamte dafa am buur boo xamante nii ki ñu àndal mbiram moo ko moom fu ko neex ak nu mu ko neex ak kam ko neex noonu la koy doxalee moo tax dañuy lépp ci benn lépp kàkkataar mooy xam nañ ko dañ ko laaj lu tax yow booy dox nga dox ndànk misaal la mu ne damaa gis gars yi buñ déparé buñ dawee ba sonn nu ñuy def dox ndànk mu ne comme que fa la ñuy dellu bàyyi ma njëkkee ko rek waaw kon muy mbir yoo xamante yu mat a bàyyi xel la leneen la ca des mooy xam yàlla li tax mu am solo mooy dafa bëri loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy créer ci seen bopp yi jël temps boo xam ne ñu ngi koy jox seen bopp te amul lu leen njëriñ tey léegi moo dugg ci mel noonu mais dafa am solo te dafa mat a jàngat fa ne maa ci waxtaane ay ndaw mooy yi xew léegi téye sa téléphone di jeu te léegi gis am na si koo xam ne no nee ma samedi bu jotee mën na ci nekk ba fajar wallaahi yansib waa xoolal niñ la naxee xam nga fu ñu la naxee yaa jël sa téléphone wut say lu ñu tuddee joueurs yi dugal leen téye sa téléphone kaj dem ba ci kanam rek nga dóor Ronaldo mën na dugal de te Ronaldo xañ ne boobu ma ngay nelaw sax moom yow yaa dugal war Ronaldo dugal équipe sàngam moo gagné ci biir téléphone bi te équipe boobu boo demee sa ñë nga fële ñu ngi lay nax moo tax gis nga ne alxuraan yoo xam ne ak sara naa sa laa yaqiloon yaa ngi nax sa bopp yaa ngi yàq sa temps ndaw nag yu mel nii da koy bàyyi xel moo tax boo xoolee sëñ Tuubaa ak ay yow gis nga tiir yi mu bind boo koy jàngat da ngay xam ne maanaam du xam-xam mais dafa xereñ da ngay judd nekk ndaw ñu ne ah waa ji judd na kat nekk na ndaw kat dam na ba commencé doxantu commencé am soxla ñu ne fu mu toll nii ka àdduna bëgg na ko moom mu ne la déet yaa ayyuha sibyaan laa tastaqilu anil huda wastaqilu bil ulumi dégg nga bil hifsi wajtani bo majalil saqawa ba mu yegg yow ndaw li jugal sàkku njub bul sàkku lu dul xam-xam nga dem ba mësër ba am kattan nekk waxambaane toll si digg doole mu ne la yaa ayyuha sibyaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluma yow mbaxumaa ni soo bëggee bañ a am gàcce sàkkul xam-xam nga dem ba mësër nag mu indi la tasawuf tegal la fooy sànke sa dund lu sànku sa waxtu ndaw nga sàkku xam-xam ba am ko sa waxtu mag ka saalika sa waxtu mag maanaam nga dem ba màggee jël tasawuf dundee ko sa dara du sànku ndaw fii la ñuy jaar ak moom kon muy mbir yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la Cheikh Moussa mii ñu àndat gis nga tasawuf toll woon na ci foo xamante ni neexuti fekk sëñ Soane mu ngi koy wax sànq xam nga léeg-léeg da ngay gis ndaw loo xamante ni gis nga Cheikh Moussa ku ko luñati sa bakkat bi fekk yaa ngi ànd ak moom doo ko rey parce que ni mu digg woon yàlla moo doy waar gis nga li ngay dégg muy wax lu mu jëf la Cheikh Moussa waxam ak jëfam dañoo ànd xëy na léeg-léeg kàddu gi dafay gën a siw jëf ji da ngay dégg mu ne lu yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ sëñ bi ma ngi nettali nee na am na benn waay bu mos a romb toolam fekk fa am nag bi mu ñëwee dàq nag wi ñëw si sëñ bi ne ko sa tool be de fekk naa fa am nag muy yàq sëñ bi ne ko da nga ko fekk muy yàq wala da nga ko fekk muy lekk gis nga ni mu déggee moom da nga ko fekk muy yàq wala da nga ko fekk muy lekk waa ji na teg mu ne ko amul saako bi biiram suuree rek mu dem ak a naqadee roy bay na ñambi ba ñambi ji ñor benn waaye jóge fële jël saakom ñëw si ñamb ji di gas am ko ñëw fekk ko fa na ko waaw yow ñambi ji yaa ko moom
mu ne ko ñambi ji ñambi sëñ bi la te sëñ bi ñëpp ko bokk. Cheikh Moussa ba mu koy dégg def na dëgg la de lu ko waral gis nga ni mu dégg woon tasawuf kon kii nañ koy bàyyi xel saa su ne Cheikh Moussa du xam-xamam la ñuy jël mais dañuy jël xam-xamam ak jëfam neexut a roy nag neexut a roy waaye nañ fexe ba buñ mel ni moom am nuñ mel ci mu ni moom nañ fexe ba lam waxoon sama loxo ba Touba boo mënta nekk tànkam nekkal loxoom rek njëriñ la waaw kon mbir yaa ngoog ñu bàyyi ko xel bu baax xam li ñu tax a jóg xam fi ñu tax a jóg bum ñu yéem maa ngi koy wax di ko bantuwaat mbooloo mi bum la yéem na la defaru tax a jóg yoon yi buñ la yéem na la njub tax a jóg nekkal si njub rek làmbal sa xol attel sa diggante ak sa xol bu la mindee fi yéem bu la mindee fi seede maa ngi koy faral di wax di ko baamu ma ne nit dafam yegg na ci mu wéet làmb xolam gis si ay sikk xam ne moom mii de lu ñu tuddee kii ñaan jógugut ci moom lu ñu tuddee siis gi jógugut ci moom mu génn ci mbedd mi ci melo bi mu wane nit ñi ne diw ak a baax moom de ku tabe la ku mën a joxe la mu ngi joxe waaye bana la moo tax muy joxe léegi nag nga bàyyi li nga xam sa biir néeg ba génn na ah comme que gars yi loolu lañu wax rek bàyyil ma jàpp loola dafa ngóob balil insaana ala nafsihi basira nit moo la gën a xam boppam bari na koo ne ku mën a joxe la bu wéete rek xam ki mu doon moo tax sa diggante ak sa borom na jag ba pare làmbal sa diggante ak sa borom bu jagee rek alhamdulilah nañ fexe ba suñ diggante ak suñ borom suñ xol suñ diggante ak suñ borom suñuy jëf suñuy jikko na mucc gis nga bu muccee alhamdulilah donte kenn lañ donte ñaar lañu donte ñett lañu amulul ñuy njëriñ Cheikh Moussa dem na ba ne li ma am sax doy na li ma am sax doy na kii nit ñi taxuñ koy jóg yonent yàlla no waxoon nañ ne juróom-ñaari taalibe la am yéen a ngi koy dégg ci kaset bi anamu xool ko xëy suba rek dajale gaa yi kaay leen ku ci amul paas ma jox la nga dem liggéey ci xam-xam bi kii nit ñi dañ ko tax a jóg bu ko neexoon tënk ni gaa yi di tënkee di mbooloo mu teew ba léegi daara ja daara ji di riir ana daara ja fu mu nekkoon pourtant ndaw yu bëri xamatuñ ko suñ kër muy kër sañ aada daara ja fa la nekkoon ay bàyyi faalam foon mu xëy suba ñoom ñëpp tas leen ne leen damay liggéey ci xam-xam bi lu ngeen am bokk leen ko seen bokk kii dafa tënk nit ñi waaye mbaax la bëggoon ci ñoom mucc la bëggoon ci ñoom dafa am loo xamante ne bu la ko yàlla mayut keneen la ko may am na ku koy wax léeg-léeg nga jur njaboot am lu la tëj ci moom am keneen ku ko yàlla may loolu na bu la ko defee sant ko gërëm ko nga jur ay doom ñu xëy suba war a naan café amoo café goo leen jox kële na këram café gi maanaam mat na sëkk ba man leen ci may bu leen ci mayee bu ñaane ba man ne ne la ko alhamdulilah na ko jërëjëf bu ko ŋàññi sant ko gërëm ko yow njaboot gi la yàlla dénk mën a loo leen dara gis ko mel ni Cheikh Moussa xëy suba defaral la ba mu baax sant ko gërëm ko waay moo tax ndokkeel ko rek a ko waraloon moo ñu war wallaahi yaasib kum defar foo dem xam ni ku la xool xam ne kii ko defaru la leneen la ca des mooy jaru di weerante coow li jaru muy bëri gis nga mbooloo fukki nit boo ko amee gis ku la të tey waxuma la sa njaboot daa boo ci amee benn ñaar ñetti ñeenti juróom gis ku la ak të si biir njaboot gi koog na buñ ni ñëpp ñëwee langaa mu ne paa bii nii waa ji doom ji nii la mel jarul weerante yonent alayhi salaatu salaam am na ku ko tëwoon ci mbooloo am na koo xamante ni xam nga jamono yonent bi lu mu daan def naan sàngara bu ñëwaan yonent bi ñuy jël dóor juróom-ñetti fukki yar bu demaatee naanaan ñëwaat ba mujj saaba yi ñenn ñi jëppi ko na ko yonent bi kii rëbb ko yàlla mu ne leen mukk duñ ko rëbbul yàlla parce que donte mu ngi naan sàngara waaye ku bëgg yàlla ak yonentoom la waaye lu yonent bi muccul kan moo ci mën a mucc kon nag daanaka am na si yoo xamante ni jaru ko
kon daal nañ bàyyi xel suñ bopp bu baax nañ gën a fokkaat xam-xam bi gën a dundaat xam-xam bi liñ ñu jox nañ ko jëfandikoo suñ bëggee noppal suñ bopp. moo tax damay faral di wax ne gis nga bu ñu bëggee noppal nañ jël jëkkëru xam-xam may ko soxna yu jëfee mu jural ñu doomu njëriñ buñ ko defee rek jëriñu ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Cissé